na nit ki bu waree ba ngoon xet googu gimiñam di xeeñ xam nga nit ki daanaka bu xëyee lekkul naanul gimiñam dana am genn xet goo xam ne du neex ndax nit ki bu du gàllax ni ko lu bari rek daanaka gimiñam day des ak xet yom sansalam nee xet loolu itam ndax bët dafa war a woor gimiñ dafa war a woor gimiñ nekkul ne woor gi mu war a woor mooy ñàkk a lekk rek ñàkk naan déedéet gimiñ dafa war a woor ci ñàkk jëw ñàkk fen ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo a'uuzu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin wa ala alihi wa sahaabatihi al-ghurril mayaamiin alhamdulillahi allazi allama al insana ma lam ya'lam wa ala nabiyyihi safiyyihi al-'alam wa salatu wa salamu ala rasulillah alhamdulillahi allazi khalaqana wa yassara lana sabila al-haqq wa ja'alana min ummati an-nabiy al-khatim nahmaduhu wa nashkuruhu. Mbokk yi assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen baalu xaq te di leen ko baal di ñaan saa borom mu baal ñu xaq yi dox suñu digg ak moom lu ñu yëg ak lu ñu yëgul lu ñu xam ak lu ñu xamul lu ñu tay ak lu ñu tayul di leen jéggalu di yeesalaat itam sunu njéggal ci weeru sell yu ñu dugg di weeru koor di weer woo xam ne weeru njéggal la weeru yërmande la weeru barke la muy weer woo xam ne itam baax na lool ñu baaloonte ci àq ndax dugg ci ak ay bàkkaar ëpp naa def kooko man daal bala nga caa dugg na fekk nga set wicc ci côté yëpp nañu ko daan defee mbokk yi di waxtaan ak yéen ci seen mbiri diine tey nag waxtaan wi day ànd ak jamono muy waxaale ci weeru koor yi nga xam ne moom lañ tàbbi ki koy ànd ak yéen di seen mbokk Serigne Fallou Gueye. Weeru koor nag mbokk yi di weer woo xam ne ni ma ko waxee léegi weeru njëggal la waaye itam weeru yërmande la muy weer woo xam ne am na ay jagle yu rëy a rëy yàlla dëxan na ci ay mbiram yoo xam ne ku muus dëgg te yow danga ca am lu baree bari yeewe gi nag mooy ngay lambu li ci nekk mooy bu fekkoon da nga daan mooy yàlla nga fexe ba góorgóorlu ci weer wi nga def sa kéemtalaayal kattan ba boo ko mënul ñàkk a def itam mu doon lu néew ndax dina waral boo demee ba génn ci suñu borom daal lay dimbali nga sóobu ci yoon wa nga nekkoon ndax koo xam ne nag mi ngi ciy sellal di ci def la ca war mën naa am chance bu weer wi jàllee mu tegu ci yoon woowu donte jafe woon na ko mu weer woo xam ne itam nekkul weeru koor rek ak weeru taxaw di naafila déedéet am na yeneen yu nekk ci biir ñun nag lañ gën a miin mooy woor ba ngoon ñu dem naafila ji waaye am na yeneen yu nekk ci biir yoo xam ne lu ci yàlla dëxëñ la ndax weeru koor weeru alxuraan la weeru alxuraan la mooy weer wi nga xam ne ci la alxuraan wàcc yàlla mi ngi wax ci alxuraan ne chahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan mu ne weeru koor mooy weer wi nga xam ne ci la alxuraan wàcc alxuraan ji nga xam ne mooy gindi nit ñi kon loolu rek bokk na ci tedd ngay weer wi muy weer wi nga xam ne li gënal yàlla ci kaw suuf muy alxuraan ci weer wi la ko yàlla wàccee kon weeru koor du weeru taxaw rek ak weeru naafile ba tey suñu borom wax ci alxuraan ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaquun yàlla wax na ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yéen ñi nga xam ne da ngeen a wax ne gëm ngeen yàlla man yàlla faratal naa ci yéen koor ni ma ko farataalee ci ña leen jiitu woon te ba ko def nag ngir lan muy ngir ngeen ragal yàlla kon ñu xam ne weeru koor wala koor nekkul loo xam ne
ñun ñoo ko njëkk a def waaye koor yàlla mi ngi ko wàccee woon ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon ko moo tax mu ne kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun ba tey dañ mën a dégg ci aay boobu ne weeru koor day mbir la moo xam ne ku ko saxal mën nga caa jëlee ak ragal yàlla bu fekkee sax ragal yàlla dafa néewoon boo saxalee koor mën nga caa jëlee ak ragal yàlla mu doon itam loo xam ne am ndaay ngëneel moom koor ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na man saama ramadana imanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne woor nga weeru koor ànd ak ngëm yàlla kooku day na xam ne jégal nañ ko lu jiitoon ci ay bàkkaaram loolu nag mooy lu jafe muy woor teg ko ci ngëm yàlla ñu bari ñu ngi woor waaye daanaka seen koor gi kooru ñàkk a lekk ñàkk naan la rek waaye du koor ndax koor goo xam ne daanaka ni ngay xëyee ba ni ngay doogee jàmbat rek ngay def koor gi dafa tàng koor gi dafa metti tey koor gi dafa yàgg heure bi dafa yéex xeet la yoo xam ne day wàññi tiyaabay koor ñu moytu ko loolu day dugg day du bokk ak imaan weeru koor boo wooree da ngay xam ne lii kat mbir la mu la yàlla tegu la ko itam ngir yab la waaye def la koo teg ngir not sa bakkan ngir la muy séddale nga mën ci am kon di woor di jàmbat ak di wax xeeti wax yooyu lu ñu war a moytu la ay koor gi dafa tàng ak dafa yàgg ak yooyu noonu xeet di wax la yoo xam ne day wàññi tiyaabay koor moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne képp koo xam ne woor na ànd ak ngëm yàlla kooku day na xam ne jiggal nañ koy bàkkaaram bokk na itam ci woor ba noppi ñàkk ko ànd ak ngëm muy woor ba noppi di xool xeeti xool yoo xam ne lislaam daf la koy aaye muy lu mel ne woor ba noppi jigéen romb la nga xool ko xool boo xam ne daanaka xool nga ko xool boo xam ne daanaka bu fekkonte ne wóoroo sax mën naa def ci yow dara fu ma laaj bi nga wooree loolu itam ndax bët dafa war a woor gimiñ dafa war a woor gimiñ nekkul ne woor gi mu war a woor mooy ñàkk a lekk rek ñàkk naan déedéet gimiñ dafa war a woor ci ñàkk jëw ñàkk fen ñàkk rambaaj woor di jëw li muy bon woor di jëw moo gën a bon ndax weeru koor gi jëlee nañ ci yoon bi sallallahu alayhi wasallam mu ne képp ëllëg yamal xiyaam koor dana xuloog nit xuloo bu tàng jër bañ dem ci yoon bi sallallahu alayhi wasallam ba nit ki dem di boole yonent bi waaye yonent bi bu laajoo lu ñu jotee ba koor wax ko lu ñu jotee yéen daan set naa ci ndax man kat du ma jël défense u koo xam dafa jotee koor kon woor di jëw li muy bon woor di jëw moo gën a bon rambaaj li muy bon woor di rambaaj moo gën a bon fen li muy bon woor di fen moo gën a bon kon gimiñ wurta nekkul ne ñàkk a lekk ñàkk naan rek mooy ak wooram déedéet bëri itam dafa war a woor muy boo wooree waroo xool lu xaraam waroo xool lu yàllay tere tànk yi itam dafa war a woor muy boo wooree waroo dox jëm ci foo xam ne yàlla daf koy aaye kon cër yi dafa war a woor ba tey nga neeli koor de nekk li nga xam ne itam buñ ca duggee yàlla sun borom dafay tëj bunti sawara yi waaye itam tijji bunti àjjana waaye itam jéng seytaane wax nañ ne bu ñu séentoo weer yi ba gis ko ba weer yi feeñ dañu koy jéng ba keroog weer yi jeex ñu doog ko bàyyi kon koor ku ci mooy yàlla na nga xam ne sa bakkan nga ko teg ak sa caay-caay bopp waaye seytaane moom xirtalu la ci ndax seytaane dañu koy jéng bu fekkee ne du weeru koor nag seytaane ku ne xam na ne mooy noonu doomu aadama ndax inna seytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwan seytaane seen noonu la kon ngeen ko jàppee am noonu kon koor gi kat ku ci mooy yàlla na nga xam ne sa bakkan nga ko teg ak sa caay-caay bopp waaye seytaane moom yoonam nekku ci ndax moom jéng nañ ko ca jéng yu njëkk yi kon fi mu toll nii moom amuloo kenn rapport amut ak kenn koo tudd tooñ ko fi mu toll nii ku mooy yàlla ba noppi ne seytaane moom ci dugal tooñ nga seytaane ndax seytaane jéng nañ ko ku ci mooy yàlla sa bakkan nga ko teg kon bu weeru feeñee rek dañuy tëj bunte sawara yi tijji bunte àjjana yi loolu mooy promotion dëgg muy sawara bi nga xam ne moom la ñuy muslu yàlla daf koy tëj ci diiran weer wi loolu mooy am nga opportunité pour liggéey lu la mën a fa yóbbu lu la fa mën a yóbbu waaye itam am nga chance pour liggéey lu la mën a musal ci sawara see kon nit ki war naa góorgóorlu ci weer wi ba am ci loo xam ne lu bénéfice bu rëy lay doon ndax bokkut ak weer yi pour te benn weer la ci at mi te bu ñëwee balaa ñëwaat dafa yàgg kon ku fi fekk war ngaa góorgóorlu ba liggéey ci loo xam ne lu bari lay doon ba tey weeru koor ngëneelam yi
jële nañ ci ku ñuy wax Sahl ibnu Saad radiyallahu anhu mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne fil jannati samaniyatu abwaab fiha baabun yusamma rayaan laa yadxuluhu illa saayimun. Sahl nee na àjjana juróom-ñetti bunt la. am na àjjana joo xam ne mi ngi tudd ar-Rayyaan yàlla nee na ña fay dugg mooy ñi daan woor. ëllëg yamal xiyaam ñi daan woor am nañ seen àjjana bopp joo xam ne ñoom ñoo ko moom ñoo ko occupé muy ar-Rayyaan. kon ku dawul woor itam doo ci bokk donte mën ngaa dugg donte booy dugg àjjana itam doo dugg ci àjjana jooju ndax àjjana jooju ñiy woor ñoo ko tax a jóg. kon yàlla woor lu yàlla fonk la ndax bu demee ba koy wutal àjjana mooy lum fonk la. ba tey yàlla sunu borom wax na ci hadiisul qudsi yu ne kullu amal ibni adam lahu illa siyaam fa innahu lii wa ana ajzi bihi. yàlla nee na nit ki jëf yi muy jëf moom la engagé. man amila salihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. ku jëf lu baax sa bopp waaye ku jëf lu bon itam sa bopp. waaye nag yàlla loolu mu wax da cee seete dara nga dafa wax ne nit ki jëf yi muy jëf na xam ne moom la ñeel moom lay jëriñ ba mu des koor moom man yàlla maa ko moom man maa koy fayal sama bopp. yàlla benn mbir la masa wax ne man maa koy fayal sama bopp muy koor. kon lu yàlla fonk la dafa wax ne nit ki jëf yi muy jëf moom la engagé moom la ñeel waaye ba mu des koor nag moom na xam ne man maa ko moom man maa koy fayal sama bopp. kon koor lu yàlla fonk la ngal la kon ñun itam nañ ko fonkale moom suñu borom. ba tey jël nañ ci yonent sallam wax ne wallazi nafsu muhammadun bi yadihi yonent sallam nee na maa ngi giñ ci yàlla mi nga xam ne ci loxoom la sama bakkan nekk man yonent sallam. na ngeen xam ne nit ki bu waree ba ngoon xet googu gimiñam di xeeñ xam nga nit ki daanaka bu xëyee lekkul naanul gimiñam dana am genn xet goo xam ne du neex ndax nit ki bu du gàllax ni ko lu bari rek daanaka gimiñam day des ak xet. yonent sallam nee na xet googu noonu nekk ci gimiñu nit ki na xam ne moo dàqal yàlla xetuk misk li muy neex gimiñu ku wóor xet gi muy xeeñ donte du nur lu neex waaye na xam ne moo dàqal yàlla xetuk misk. ba tey loolu bokk na ci fadaayili Ramadan muy ngëneelu koor. ba tey sallallahu alayhi wasallam da wax na ne ku woor dina am ñaari mbégte aji woor ji dina am ñaari mbégte muy ban ak ban muy mbégteem ndogu woor ba ngoon xiif mar dem ba ndogu jot nga tiim ndox loolu mbégte la moo xam ne mbégte mu neex a neex la daanaka boo tiimee xeeti ndogu yeeg yooyu di nga am mbégte mu yaatu ma loo xiifoon rek ak loo maroon daanaka danga koy fàtt ndax mbégteem ndogu moom loolu benn mbégte la. waaye itam dana am meneen mbégte muy mbégte mu jàkka bu dajeeg yàlla suñu borom muy ñaari mbégte mi ngay ndogoo ak mbégte mi ngay dajeeg suñu borom ñaari mbégte yooyu nag yàlla mën ko suñu borom xañ. kon koor mu ngi noonu muy mbir mu suñu borom fonk lool may soññ nag képp koo xam ne wax nga ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah muy sa contrat ak suñu borom nga wax ne man kat gëm naa yàlla waaye itam gëm naa yonent bi sallam am nga contrat ak suñu borom boo war a matale muy lim lay digal war nga koo def. koor rek dafa bokk ci li yàlla digle ndax xadis ba dafa wax ne buniyal islaamu ala xamsin shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itaayi zaka wa sawmi ramadan wa hajjul bayt. kon koor mooy ñeenteelu ponku l'islam. kon ginnaaw ba nga amanteeg yàlla contrat war ngaa góorgóorlu ci lim lay digal nga koy def. kon jullit bu nekk koor war na ko ginnaaw bu nekkee majeur xam lu baax xam lu bon am wér-gi-yaram itam gu koy ñàkk maa tee woor. koor nag nekkul na suñu borom ñëpp la ko teg am na ñoo xam ne yàlla tegu leen koor muy koo xam ne dafa wér di xel ab dof ci gàttal ndax ab dof yàlla teg ko koor ndax amutu xelam. koo xam ne itam dafa dem ci médecin mu digal ko ne ko yow mi kat sa feebar bi mënoo cee woor ndax boo xiifee da ngay am problème kooku yàlla teggil na koor waaye nag da koy fay ginnaaw bu tanee ba dee ba jég ne tane na day fay kooram googu ndax koor du lu ñuy leb di ko bañ a fay ginnaaw boo ko lebee da nga koy fay. kon ab dof ku xelam newul ko xam ne dafa dem ci médecin teggil ko koor itam kooku koor wàcc na ko ba keroog muy tane. gone goo xam ne itam amagul fukki at ak juróom-ñett
waaye nag léegi daanaka bu ñu xoolee buñ bokkut ak jamono yéen sallam ak jamono bii ndax jamono bi moom gone dina am sax 13 ans mat mu kallaf gone dina am 12 ans mat mu kallaf waaye jamono bi daanaka dañ koy tënk ci fukki at rek wala koo xam ne itam am na xel rek koo xam ne mi ngi xalaat xam na lu baax xam na lu bon wala koo xam ne itam mi ngi faral di gént da dee bàgg ci muskallaf nga koy def ku mel noonu itam koor war na ko bu ko bàyyee te amul benn ngant yàlla dara ko topp kon koor ñooñu la war di soññiwaat ni itam sunu mbokk jigéen ñi ñu xam ne koor nañ koy defee bokkut ak ni ko yàlla diglee ndax ñoom daanaka seenu koor li ci ëpp mooy toog di lido wala di waxtaan di jëw xeet la yoo xam ne daanaka day wàññ tiyaabee koor woor ba ngoon nag jël sa tiyaaba di ko jox keneen mën naa ñàkk wax dëgg yàlla ndax di nga romb kenn jëw ko yàlla waxu la dara bàyyi la ci biir waaye na nga xam ne koor googu nga woor moom moo koy moom ak bosam muy ñaari tiyaaba muy na nga xam ne li nga woor nga waaye da nga xiifal amoo ci dara kon mbokk yi loolu mooy koor loolu mooy ngëneeli koor di sunu numéro bu njëkk ci waxtaani koor di seen ki ci doon ànd ak yéen di seen mbokk Serigne Fallou Gaye incha allahu taala fii ba koor gi di jeex di ngeen ko am chaque jour da ngeen am bind bu bees waxtaan ak yéen seen mbir diina seen naka la ñuy woore lan la ñuy fonk lan la ñuy sopp ci koor lan la ñuy aaya ci koor incha allahu taala bu soobee yàlla ñu ngi ñaan saa borom itam mu nangul suñuy koor nangu seeni koor barke borom Tuuba assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu